yére bi dafay rafetal waaw bon xam nga puisque on est en communication dañ ne blanc c'est la symbole la pureté. loolu mën na nekk symbole la pureté. bàyyi naa toon bàyyi naa. tey na wax moom Mansour Faye am naa ne mi ngi foofu ñu koy déglu yeggalil ci Bougane Thioune comme waxtu bi mi ngi jot. Bougane moom man la wax nee naa du dem. loolu kay mënoon doo dem rek. c'est comme tey ma ne la rek. nga ma Thioune kaa ñu ànd. awa nga ma kaa ñu ànd fii ma yàlla pour ma dem il faut nga yóbbu ma il faut ma avion lay jël. ma tegal la condition avion lay jël su ma ñëwee néeg bi nga may dugg. c'est-à-dire damay wax pom bi ñëw léegi may dugg damay wax damay def lu ñu tuddee dama naan faatu. dibi rek nga indi ma lekk mais xam naa mënul ne li mooy kon tur buggoo def li mooy buggaa aussi loolu la waaye xam nga ne vraiment loi d'amnistie mënu ko abrogé. essayé nañ ko fi non. koor gi 1 mois ñu ngi koy waxtaanee mënu. yàlla Bougane su ma nekkoon Bougane naan la dew ma nga def ko Macky Sall. nga ne demoo. mais xam nga nañ ko boole ci terme de référence yi 9 points yooyu. yàlla xam na ni lu dem yàlla xam na ni lu dem parce que duñ ko si loolu moom vraiment mënul nekk abrogation loi bi moom vraiment. mënul nekk léegi nee na l'instrumentalisation de la justice contre les opposants politiques. nee na il faut loolu mu dañ. waay alors ok. Instrumentalisation de la justice mooy justice bu ñu jëlee di ko daanee ay nit ay opposants. loolu la wax. ok. quel opposant a été. déjà ku jàpp ne loolu amul. nga bëgg ko dindi loolu. waaw dina jafe di. dina jafe. parce que li ngay wax moom gisu ko. gisu ko moom jàpp ko. kon boo ko bëggee nga dindi ko parce que y a pas fait s'il y a pas fait pour lui mënoo leen déggoo si loolu déjà doo dem. Souvent sur la base de délits d'opinion, l'application effective des recommandations issues des assises nationales de la justice. Là, je suis d'accord. Fatou nag assises nationales de justice bi nag dañ ko war a appliquer. Mais 1 an aucun texte aucune disposition appliquée mais nañu wax lu tax mënuñ ko appliquer. Président Diomaye moo ne toutes les réformes li nga xamante ni amuñu incidence financière. d'accord dañ koy appliquer sans délai. kon xanaa toutes les propositions les recommandations amul benn bu ci amul incidence financière foofu moom je suis d'accord avec Bougane. parce que nag bu ñuy soppi pour ñu jëf la. léegi nag lu tax mu yéex ba 1 an ba léegi sottiwul. loolu man xaw ma lu tax. L'abrogation de la loi d'amnistie monsieur Bougane Gueye loolu mënul nekk. kon doo dem cette loi d'amnistie ne peut pas être abrogée d'ailleurs c'est pas possible pénalement c'est pas possible parce que quand tu l'abroges la nouvelle loi elle devient plus sévère alors qu'en droit pénal la loi nouvelle plus sévère ne peut pas remplacer une loi pénale plus douce. Alors que la loi portant amnistie est la loi pénale la plus douce, son abrogation serait la loi pénale la plus sévère. Donc ça, c'est une impossibilité. Donc en plus, il y a le principe de non-rétroactivité. mënul dellu ginnaaw exceptionnellement comme ni ko Amadou ma bëggoon defee interprétation wala lu ñu tuddee une loi expressément déclarée rétroactive. Et quand même soo ko déclarée expressément rétroactive, il y a le principe de non-rétroactivité. Alors que ça, c'est un principe constitutionnel bi wax ne loolu mënul nekk en droit pénal. Donc dans ce cas monsieur Bougane pénalement c'est impossible techniquement c'est impossible donc doo dem. Beneen bi mooy. la criminalisation de l'homosexualité. loolu tamit diggante bi dañ koy criminaliser mais diggante mënu ko criminaliser nous sommes le 26 ñaata fan moo ci des ñaari fan. 2e jour bi ñu ngi si kon mënul kon doo dem Bougane kon daa mel ni doo dem. Réconciliation nationale kan moo fi xuloo kan moo fi xuloo Bougane des fois da ngay waar kan moo fi xuloo moom ak Sonko ay jawaay ak kii ñoom Barth moom Sonko Barth Amadou Ba ak waa APR
non Amadou Ba. Diouf Sarr ak déet waa Amadou Ba ak APR Sonko gisee nañ Amadou Ba ak Sonko gisee nañ samedi xamu Diouf dimanche. Sarr ak waa APR. loolu ñoom ñaar ñoo koy rek loolu APR ak Diouf Sarr la ñooy décidé nekk ci parti ba mu neex la nga dem sa yoon loolu ana xulo. man damay wër ko xuloo kay. non Bougane bëggul dem nag Bougane nag bëggoo dem comme li ma la wax daal ci faatu avion moom mooy indi néeg may nekk vraiment damay wax dibi rek mu ñëw loolu la waaye bëggoo dem sa condition yi xam nga ne mënul nekk nag vraiment réconciliation xanaa day fekk xulo am y a pas de xulo ici merci beaucoup y a pas de xulo en plus loi d'amnistie bi mënoo ko abroger beneen bi mooy diggante bi mënoo fi criminaliser homosexualité parce que pour nga criminaliser ko il faut nga bind projet de loi wala nga bind proposition de loi et cette proposition ou ce projet de loi c'est un contenu textuel mais quel contenu nous Sénégalais nous voudrons avoir dans la loi criminalisant l'homosexualité c'est ça le débat sur cette question du question dañ koy criminaliser wala déet ñëpp gëm naa ne la majorité des Sénégalais est d'accord mais lu Sénégalais yi ñàkk d'accord wala lu ñu leen doyul mooy lan la ñuy dugal ci biir concrètement lu ñu koy bindee loolu mooy débat bi parce que ñun Sénégalais peut-être ñun Sénégalais 10 yoo jël mën nañ am interprétation wala conception wala élément bu ñu dugal ci mbiru góor jigéen alors que doonuloo ko. moom dafa bëgg ñu def ko ci TDR yi. ñu waxtaanee ko loolu waa est-ce que waaw. ñu waxtaanee ko. waaye dafa bëgg ñu boole ko ci 8 points yooyu ñu dugal ko ci terme de référence. loolu moom loi d'amnistie moom porte looloo tax a jóg. yàlla xam na ne portant amnistie moom du ci bokk. du ci bokk. déedéet mën nañ ñoom xam nga fee kenn mënul mag buy wax kenn mënu ko contrôler. mag boo jox parole nga ne ko waxal ci ngénte bi. mën na dem ba dugg ci wax mbirum dëj ndox moo ci man moo ci dara. mais Bougane daa mel ni bëggul dem. wala du dem xamal bëgg na dem wala du dem. waaye bu dee lii la wax. bu dee lii la teg 18 dox le 28 dox la gis. waaw bu dee lii la teg laa 18 dox la gis. leer na Thioune merci beaucoup xam naa ni émission bi jeex na. am na kuy laaj numéro Daouda la. numéro Daouda waaw na woote ci commercial bi ñu jox ko 77 842 19 19 77 842 19 19 boo wootee koo jot nga wax ko numéro Daouda Jigal mais gis nga li xew fële. Macron nu mu def vidéo bi. déedéet nu mu def. Macron ak Brigitte. day xuloo. madame Macron ñu ngi wane de ñu ngi naan est-ce que. tas daf ko mbéj wala mbéju ko bi ñuy wàcc ci benn voyage bi ñu doon def. ah bon. waaye. jabaru maire kenn du ko mbéj di. ma jabaru maire kenn du ko. Brigitte moo mbéje. Brigitte xanaa daa juum nooy mbéjee président. loolu xaaral ma xool ko loolu. polémique la de gisoo vidéo bi. yëguma ko.